liñu dajalé fi moy ni dañuy dox ci projet bo xamantene pour ar karangé ni utiliser talib yone yep la bok donc ñu gis né que fi Sénégal à Afrique donc charretier ni ngeen di wax moy dawal katu sareti donc secteur bo xamantene la ñun dañ koy utiliser lu bari waye ci programme yi nam état Sénégal impliqué na len djel na ay arrêté interministériel djel ba ñett ba bu mujjé 2020 wa rañé len ci transport spécifique waye secteur bi manam kenn gungé wu len amuñu ñu len jappalé donc kumu neex dugg dawal sarrette da ngay gis ay xalé yu ndaw yo xamantene amuñu sax fukki at wala sun fukki at buy doga mat ñu dawal sarrette donc taxna ci li accident yi bëri ci Sénégal dans département Mbour ci la bok donc biñu défé fi sous l'autorité du préfet biñu défé ci autorité préfet ñu def réunion bi nga xamantene acteur yépp dajé nañ fi ñu gis né que fokk ñu lal programme bo xamantene moy tax ba accident yi nu mu béré Mbour muy accident camion accident auto accident Jakarta accident charret wala accident yi nga xamne ñom dañ ci impliquer moy charret yi naam bokku ju ci waye ñom ci ñi tax ci accident bi am wala ñi tax ñu am conséquence accident bi ci la bokku donc loolo waral ci CDD ñu bolé len ci plan d'action les plans d'action bi dafa ne ñom dañu xamal ne ka lu ci bëri ñom xamuñu sax par exemple ne ka war nañ am carte cocher xamuñu ne ka war nañ ko pour def transport hippomobile war nga am ñaari fas du ben fas nga wara am ndax fas yi dafa am durée bu ñu wara daw xamuñu ne ka war nga am assurance par exemple lolo tax ñu ne formation bi daf leen di pour xamal leen ñom lan lañuy xaar ci ñom ñom amna lu ñuy nam ci état mais SAOT pour mu autoriser leen amna lu mu nam ci ñom pour ñu xamal leen ba paré won leen tamit fan lañ koy amé ak naka lañ koy amé ñu accompagner leen waye mbass bi taxna ba mënuñu bolé ñu bari ñu dal dina ah dañuy jël ñi nga xamantene ñom ñoo jital seen courriel yi bu leen xamalé après ñom mu nañ ko wasaré def ngeen xayma bi ci département Mbour mën nga ñu wax pourcentage accident yi charrette causé vous fi wa section sapeur pompier nekkon parce que pourcentage yi da fay changer da fay évoluer donc mais vous fi wa sapeur pompier nekkon ñom dañuy am toujours ay statistiques yo xamantene day leer manam dañ lay wax yi nga pourcentage bi nga xamantene ñom la directement ak ñi nga xamantene indirectement ñom la mais surtout bu démé commissariat aussi dinañ ko am donc comme xaw nañ fi geuj buguma wax joxé ay chiffre yo xamantene du lo xamantene du deug sama question ci français me repréciser ko yeen nga xex accident yi nga xamantene ni mom la charrette yi causé mais buñu ñëwé deuk bu melni Mbour dañuy gis ci national bi ay fas yu daw leg ma bëggoon xam yeen ci seen projet bi tay bu ngeen ko nasé ba paré ndax lan mo ci nek responsabilité mairie da fay xalal sarreti ci benen anam bu ñu wara jaar pour éviter lan ngeen di xaar ci mairie ci fal na liggéey bu question bi nga wax question bu importante la ndax CDD bi ñi teniron mairie nek fa ñepp nek fa no représentant né nañ charité dañ leen wara xalal yoon manam piste bo xamné day tax ñu wacc tali bi ndax mairie en fait au niveau départemental ça veut dire que au niveau communal mairie moy responsable tali manam mais de plus en plus amna programme bu ñuy wax promoville en général ñom lañuy lekk lool donc pour jema défar tali mais pour fas donc du tali et que pour tali tamit sen buñ leen défaré tali mëna yagg donc fokk ñu xalal leen piste bu nga xamné duñu dajé auto yéx camion yi dina tax tamit li wañi accident yi mu bokk ci donc loolu je pense ñun buñu paré def nañ plaidoyer manam ONG bi tamit certes des mises en œuvre projet waye buñu waxtané tamit ba ñu am ñu gissé gis né que amna ay manquement amna lu ci doyandi donc dañuy déllu wa ci état dañuy déllu ci collectivité yi mais également député yi assemblée nationale parce que tamit ñom lool la rôle député yi buñu examiner budget pour tamit xol ndax jël nañ en compte toute la population dont les charretiers tous les acteurs du secteur routier ñaat borom sarret ngeen di tagal ni tay ñaar fukk ak juroom mbass mi motax
donc même ñaar fukk ak juroom yoy ay leader la ñom buñu délo war nañ ko mëna wasalé ci ñi nga xamné ño leen yone ñu représenter leen fi xayma bi xam ngeen lim bi ngeen bëgg am fi ak ay at wala ñepp ngeen bëgg formé fi ak ay at yaakaar nañ wara formé ñepp ndax buñu sañon tay bu ton bas bi dañuy dajalé ci bëri mais ñi ñi formé après ñun dañ leen di dañuy xolaat ndax li ngi leen jangal fi ñom maîtriser nañ ko ba mën ko wasaré après ñu accompagner leen ñomit ñu jëm pour ñepp lañu fassiyene recensement amul certes xamuñu ñu toll waye au moins ñom ñi nekk seen biir xam nañ arrêt bu nekk wala association bu nekk ñaata nit mo ci nekk tay lan mo la indi fi yow bon li ma indi fi moy manam que problème mu accident yu bari ngeen wax ci problème charrette yi ak manam jëm ñu defal formation bo xamanteni ni vraiment di nañ mëna mucc ci yoy yépp ci anam yoy ba xamné benn problème doto ci mëna am yeneen xagne yeneen programme yo xamanteni xagne su ñun ko namé ci ñun ñu mëna ko bokk ak yeen liggéey ko yeen waaw no ko yow yeen nan ngeen ko accueillir kon non non vraiment dire rafetul lañ ko lol to contane ci to and ci ak yeen parce que vraiment di suñu ki buñu alpha fay bi mu ñëwé waxtaan ñu ko ak ñun ñun aussi dañ ci and ak mom d'accord ci ak mom xamné lolu ndjeriñ la ci dëkk bi ndjeriñ la ci réew mi pour ñëpp mëna ko bëj jëriñu parce que da ngay nekk ci dara ba joggé ci sa dom ñu remplacer la ci wala sa jarbat ñu remplacer la ci to laaj na mu xam yeen circulation la mëna jaar ba mëna di soyé toujours waaw accident yi vraiment bon xawna ñu bay comme niko alpha fay waxe rek fele ci bir légui non la amé vraiment dire mom bu ñu ci mëna dembali defal ñu ay ki yo xamanteni dinañ ci mënti soy da mëna ñak ko mu bax ko vraiment dire bari na waaw to auto accident rek lay doon bon suñu mëna am ay signalisation yo xamanteni cert bu génné goudi mëna sauver bax na ci parce que cert bo amé signalisation ci ginnaw am ko ci kanam bu ko auto fu ko auto fi dina ko mëna gis te bu ko gisé dina ko mëna moytu te comme ñak dox goudi du ñak bo yoré charrette da nga tok bu yagg sa mbokk feug la né soxla nangam taxaw na ité nangam taxaw na force que da nga jog dem man nga dëkk fo xamanteni hôpital sorina la man nga dëkk fo xamanteni garage sorina la do yaaka lu tax sa charrette kon force que lolu warna mëna am yeen da ngeen wara dem pour tagataat seen mbokk yi waxtaan ak ñoom waaw mais liñu sétt moy ci dëkk taax yi ay xalé yu ndaw dañuy yor ay charrette sarat yoy ñuy yor dañuy jaar ci xal yu mag yi nga xamne auto yi ci lañuy jaar bo waxe dañuy saag bo waxe ñu gënné park manam dañu nekk nit yo xamne dal moy lolu légui est ce que yeen ci lolu tamit di ngeen soralé ci côté moral bobu nonu tamit jëm waaw vraiment di su fekente ni responsable nga yagg ci sarat to nekk lo xélé xam nga lolu xélé bu xamul dara lay doon mais su fekente responsable nga yagg ci sarat xamni sarat di jëriñ xam limu doon normalement bo tassé auto wala nga tassé sa morom war nga mëna xam nak nga na deb bu wess lan tek mom ba jamm mais lool nak ci tagat bobu ngeen di wax ci lañu koy jël pour mën ko yobbu tass ko suñu dëkk mën ko jël ñoo ñun ñepp